abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew. wax parce que li xew léegi amatul lenn lu ñu mun a tere ñu dem élection nañu ñaan yàlla rek ñu dem ci élection ñu dem ci campagne ci jàmm dugg dem ci élection ci jàmm dugg ci jàmm génn ci jàmm. incha allah merci beaucoup. waaw kon nga joxale ma numéro bi. ok Ndeye Dack nga ñëw sànni say kàddu rek ah ñu gis la nga ñëw bokk ci waaw bokk ci jigéen yi nga xam ne ñëw nañ tey ci li nga xam ne moom mooy marche pacifique bi waa. moom tamit mu ñëw fekkee lu ni mel en tant que donc kon dañu lay bàyyi nga nuyoo Sénégalais seetaan ci Sénégal 7. avec plaisir maa ngi nuyu vraiment waa Sénégal 7 bu baax a baax di rafetlu bu baax a baax vraiment. nemmeeku ban ràññee nga fi ràññee tey. waaw mooy li nga xamante ni moo sabab mobilisation bi parce que je pense que y a beaucoup de non-dits am na ay sentiments yoo xamante ne c'est enfoui en nous aujourd'hui cette manifestation c'est une forme de communication il faut que ça s'arrête on en a marre de tous ces politiciens xam nga ñi nga xamante ne dañuy ñëw ils ne respectent pas leur seen kaddu du ñu respecter seen ay jëf du ñu respecter vraiment encore moins li nga xamante ne mooy les sénégalais daa mel ni tey benn sénégalais bu dee gis xar bu dee sax moo gën a raar léegi gis sénégalais bu dee sénégalais saa foo dem gis nga kenn wadd foo dem gis nga kenn ñu leen di maltraiter ñu leen di brutaliser kon je pense que tey dañoo war a toogaat def benn taxaw seetlu jàngat profondément lan moo dal suñu Sénégal parce que ki nga xamante ni tey moom moo ñëw nekk bàyyu réew mi ñu naan ko le père de la nation dafa war a xam ni tey élection yi ñun on en a marre bëgguñu ñu koy pousse ak di ko poussaat comme conseil constitutionnel a été vraiment très souverain ba ñu wax seen li ngeen di wax ba ñëpp ne dañ ciy topp kon nañ toog ci li nga xamante ne mooy délai bu gàtt bi bu mun a nekk ci biir mars ñu dóor suñu ay élection tànn suñu ay président xool li nga xamante ni baaxoon na ñu yeggali ko li nga xamante ni baaxul ñu taxaw ko mën ko tabaxaat naam tabax nañ réew mi waaye li ma gis ci ay maanaam suñu socle le socle de la démocratie a été piétiné dañ ko du yuuxu du yàq du tooñ kon nag lii mooy le Sénégal que nous voulons voir kon nag ñu ngi jaajëfal vraiment ñëpp ñi nga xamante ne ñëw nañu ak ñi nga xamante ne mënuñu ñëw ñi nga xamante ne tamit ñoo toog ci internet bi tout le temps di xaar ku wàcc à seen place buñ la gëjee gis na la gëj nañ la gis et cetera dama bëgg ñooñu ñu xam ni Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk man dama ci amee wàll yéen ngeen am ci wàll keneen am ci wàll ak fépp fu ñu mënta far fépp fu ñu mënta bokk ak maanaam tout parti confondu xam nga dama bëgg daal ñu xam ne ku nekk am nga ci sa wàll kon bu kenn xaar kenn heure wàcc bu jotee na ñëpp wàcc mag ndaw xale paa tey gis nga li nga fi gis ci xale gis nga li nga fi gis ci mag ak ñi nga xamante ni sax ba jàppoon nañ leen boo leen xoolee xam ni ay personnes yu responsable lañu kon damay ñaan ñu gën a mën a avancer waat te ñu gën a mën a am constance nañ dëgguti li nga xamante ne mooy suñu conviction. message booy lancé le président de la République en direct ci Sénégal 7 ban message nga koy lancé ginnaaw bu mu jëlee ab ndogal mel ni benn tànk bi teggi na ko. non man aucun message en fait man du ma am benn message bu ma koy lancé parce que ñi ci war a def ak ñi nga xamante ne vraiment ñoo xaw a tolloog moom dayo ñu ngi waxtaan ak moom en l'occurrence le président Ousmane Sonko ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw li may wax nag acteurs politiques yi ak ñi nga xamante ne vraiment ñoo bëgg Sénégal jëm kanam mooy tey maanaam li ñu defal nii c'est sûr que ce ne sera pas gratuit maanaam comment on va payer les conséquences c'est ça comment on va payer les conséquences et quelles seront les conséquences yi ñuy nar a fay parce que rien n'est gratuit dans ce monde là kon naam bàyyi nañ nit ñi ñu génn je suis très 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 contente pour ñoom waaye na fekk mu nekk bàyyi boo xamante ne bàyyi bu dëggu la parce que benn kaddu na njëkkati maa ngi ko doon wax sànq ñu génn leen ñu tëj leen beneen kaddu jugaat ñu génn leen loolu day wane rek ni suñu justice bii bu dëgëree tamit yànq na waaw très bien mais ñu war a liggéey un dernier message nañ bàyyi xel ñuy mën a anticiper ñu bañ ñoo naxati ku ndóbin rey sa maam foo gis lu ñuul daw kon non pas kii ñëw ëllëg parce que kii bareeguñu ak moom des na qu'est-ce qu'il a derrière la tête loolu nag ñi nga xamante ne ñoo tolloog moom ñoo ko war a mën a xalaat ñun suñu avis rek nañuy joxe kon dama bëgg sénégalais yi xam ni politiciens yi xam ni les leaders xam ni am na loo xamante ne mu ngi nekk ci ginnaaw lan la nag l'avenir nous le dira est-ce que day bàyyi ndax passation de service man yaakaaruma quand même que suñu président bi def ko xaw ma day bàyyi réew mi keneen jël ko wala xaw ma mais en tout cas nañ ubbi lépp ñu mën a jàngat lépp ba nga xamante ne ñun dara dootuñu bett. merci beaucoup et jàmm ci yéen.
mu nekkoon kaddu yu Ndeye Ndack dégg ngeen kaddu yi dañuy wax ne dafa am solo les activistes ñu ñëpp ñu jël Simon waaw ñu jël Simon borom kurus bi borom kurus bi Taliou Baye ñu ngi lay ziar. na bëgg nga kurus bi rek. non nëbb naa ko. jaajëf waay salaamaaleykum. waaw mooy Sénégal démocratie bi dafa wàcc Sénégal démocratie bi nermelu boo xam ne il faut que population yi taxaw tem tey c'est vrai que conseil constitutionnel sax xaw na dégonfler affaire yi et ñu ngi koy rafetlu xaw ma sax ndax dañ ko war a rafetlu parce que liggéey bi la mais nañ ko rafetlu rek en tant que sénégalais mais beneen affaire bi mooy di wax ne tey sénégalais dañu doyal ci politicienne bi quoi politique 365 jours sur 365 nit yi dañu bëgg a liggéey ñi nga xam ne dañuy yore seen taabal ñi nga xam ne dañuy cak-cak ñi nga xam ne dañuy taaba di daan seen doole voilà petit à petit di teg ñooñu soxla nañ tamit dëkk bu calme soxla nañ tamit ñu jàll ci leneen kon maanaam élection yi dañ ko war a gaaw a organiser jàll ci leneen loolu ku ko waxul rek looloo tax manifestation yi nii yëpp ñu ngi libéré tamit détenus politiques yi c'est vrai que ñu ñuy libéré tamit ñoo gën a am visibilité bokk ci ay mouvement am tour mais am na ñu amul tour nañ leen bàyyi xel ñooñu ñëpp tamit ñi nga xam ne dañu doon dem boutique wala seeti seen ay xarit ñu jàppal leen te manifesté wuñ defuñu dara waroon def examen mujj ñu def examen ñooñu ñëpp tamit nañ leen bàyyi xel ces Sénégalais qui n'ont pas de nom qui ne sont pas affiliés à des mouvements à des partis politiques et cetera beneen affaire bi ci loolu lay tëj mooy tamit ci revendication yi tamit suñu université bi nañ ko ubbi ndaw ñi dem jàngi ji tu vois c'est pas normal ñuy dundaat beneen année blanche donc nañ ko tijji ndaw ñi dem jàngi ji donc looloo ñu tax a teew fii te ci loolu la ñuy taxaw te ci loolu la ñu nekk incha allah. jaajëf frère merci beaucoup. Fall dañuy taxaw ne rek xoolal keneen ku ñu mën a jël. amul waaw loolu lu baax la parce que bu ko defee leen nuyuwaat bu baax a baax élection yi day génne ñëpp kon bénéfice politique gu génnee détenu yi moom lay gaawantu récolté day tukkee si wàllu politique société si biir réew mi au-delà du 2 avril képp ku falu dina libéré détenu politique lañ waroon daal di dem jamono ji ñu waroon fekk campagne dinañ def élection soit le 3 mars wala le 10 mars premier tour et le 24 mars forcément deuxième tour si li nga xam ne mooy réew mi balaa le 2 avril comme ni ko calendrier électoral bi waxee daal respecté li nga xam ne mooy boobu processus loolu Sénégalais yi amul dialogue pour fixer date xam na calendrier bi 30 jours francs avant la fin du mandat lañ ko wax alors 45 jours francs au maximum avant la fin du mandat ci délai de temps boobu il a la latitude mu fixer date administration bi jël ay dispositions pour organiser élection yi maanaam bulletin yi ñu defoon le 25 février ñu tiré waat yeneen bulletin def ci la nouvelle date de tenue le 3 ou le 10 loolu c'est pas compliqué pour l'administration. pour wax lan tey da ngaa teew pour wax. non pour wax ni rek ànduma ci décalage wala report de élection na fixer date ñu dem élection à date échue le 2 avril ñu mën a am président bu bees. jërëjëf mu nekk. SeneInfo International. SeneInfo International. abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.